lii nag moom wax dëgg yàlla day dalal xel, dafay dalal xel di wax jaaraama jërëjëf merci beaucoup happy birthday to you jokkonjal joyeux Noël a kii di Ngagne Demba Touré ndax li mu def nii kat dalal na xel parce que moom mooy directeur SOMISEN bu ko neexoon def na yeneen directeur yu njëkk ya dem costume karawaatu dem undi say bongomaan say tàccukat ñu ñëw nga dem ci site ba tàccu def kii def ay t-shirt def ay cap wax yow yaay kan ñu taggal la say maam nga duggaat sa 4x4 taal sa kirim ñibbi si Ndakaaru tëdd wër say jeeg wër la danga nekk directeur SOMISEN am écho ñu ne la ay problème am na fii nangam lii wak lii nga taal sa woto nga taal sa oto lambar-lambari ba foofa génn jàkkaarloog ñoom déglu leen ñu wax la seeni problème nga plaider pour ñi nga xam ne yaa leen jiite maanaam mooy ñun liñ xamoon dafa affaire dafa mujj changer ku fekk un directeur war a am nu ñun ñu xamoon ci benn melokaan bu ñu amoon ak yenn discours yi ñu am te ñu gis un directeur ñëw di plaider daan na fii kat sama bërëb bi nga xam ne ci bokk naa ñi ko jiite dama bëgg kat ñu defal fi case de santé astafurlah poste de santé pour nit ñi fiy liggéey ñu mën a am seeni àq ak seeni yelleef am accès à des soins seeni conditions de vie nañ ko améliorer seen nekkin nañ ko améliorer nañ leen jox seen àq ak seen yelleef liggéey bi fi nekk nañ ko jox doomi réew mi balaa kenn di liggéey fii na doomi réew mi liggéey ba pare compétence yi nangam ak nangam maanaam def fa benn visite wàcc sur le terrain def benn visite de proximité ak ñi nga xam si ñoom nga yilif wax ak ñoom ay wax yoo xam ne vraiment dalal na xelu sénégalais yi képp koo xam ne si nii ci service su SOMISEN nga nekk sa xel war naa dal te xam ne Ngagne Demba Touré du leen fàtte te it dina leen nekkal fi mu leen war a nekkal fi ngeen ko nekkal mu nekk leen fa ca des parce que noonu la waaw entrepreneur bi am chantier maçon bi ko nekkal ci chantier bi moom da ko war a nekkal ailleurs di ko lijjanti muy faju di ko lijjanti muy lekk di ko lijjanti salaire am bañ a tardé te di ko nemmeeku donc vraiment Ngagne Demba Touré yaa ngi ci li nga war a nekk doxalal ñu ngi sa ginnaaw gars yi ma bàyyi leen ñu teewlu wax Ngagne Demba Touré fële mu demoon ci terrain bi ànd ak ay gaayam du ci circuit officiel rek nañuy jëlee information am na ñu interpellé fii wax ñu ne ay nit a ngi fi liggéey te bu ñu ñëwee par la force dañ leen war a gis parce que ñoom fàttali nañ ko ku ne si ñun ak fu nga nekk sénégalais ñoo la fa teg suñu nee sénégalais ñoo la fa teg mooy ñii nii ku ci génnee fukki dërëm jënd ci si ngom wala nga jënd café Touba am na 18% boo xamante ne ñun teq nañ ko te di ci fay ñuy liggéey pour Sénégal kon ku ne si ñun ñii buy déplacé wu lii lu ko war te fu mu dem dafa war a déglu sénégalais yi loolu c'est extrêmement important ñu koy rappeler li ci tegu mooy déglu nañu ñaari parti yëpp te gis nañu ne am na ay préoccupations yu salariés yi wax bi ci jiitu nag te ëppal ma solo mooy mbirum infirmerie un site bu toll nii mënta ñàkk infirmerie dañ waxante dëgg rek te yàlla tax parce que am na ay pétitions yoo xam nit fii la ko war a defee te une infirmerie digne de ce nom dañ waxante dëgg loolu da ngeen ci war a taxaw plus rapidement parce que monsieur le directeur général waxoon naa la ñaari kàddu duñ toogee fële bi ci jiitu woon mooy effort yi ngeen di def pour en matière de développement local ngeen dimbali population yi ci ay tabax case de santé mais bay ci sa wewu tànk ñi lay liggéeyal ci fa ñuy liggéeyee y a un minimum par rapport à l'infirmerie te su ma waxee infirmerie du ma fàtte ne santé du faj mais fagaru moo gën faj kon seeni condition fi ñuy dundee bu fekkee condition yooyu baaxul mënuñu nekk ci situation sanitaire bu ñoŋ loolu nag daf ñuy permettre bu ñu paree fii dinañ dem visiter ñoom fi ñu loger parce que wax naa la ko sànq ne la mbirum condition de travail parce que mbir mi du mbirum salaire ak contrat kase condition de travail bu ñu waxee condition de travail nag mooy koo xam ne fii lay fanaan wala fii daf fii nekk lu yàgg non wax dëgg yàlla kenn mënta accepter ay quelques millions nga nañ soxla investir pour mun am tëdduwaay bu dalluwaay bu baax am toilette yu baax mën a nekk ci condition yu baax parce que nit la réew bëri na ay société minière visité nañ ay société am na ñu am ay problème mais dinañ dem xool est-ce que ñoom li ñuy wax niveau
est-ce que jéggi na dayoo par rapport ak situation wu nekkinu mbir te am na loo xam ne nag bu nekkee situation bu extrême état day obligé jël ay mesures extrêmes parce que nag état bi population bi moo fi teg fu mu nekk te défendre population yi dinañ ko def à tout prix loolu bëgg nañ ngeen bàyyi ci xel leneen la ci tegu mooy mbirum équipement une société minière wala une société industrielle laa mën a wax parce que mine c'est de l'industrie extractive nit mënuñ ci li liggéey di ñëw di indi ay dàllu boppam di indi ay casquette boppam wala muy sol tenue bu boppam lépp lu jëm ci équipement de travail dafa war a mat à 100% ndax ñun ñi liggéeyuñ fi bi ñuy ñëw di war a visiter da ngeen ñoo def jox casque jox ñu lunette jox ñu tout ce qui est EPI équipement de protection individuelle waaw léegi ñoom ñi fi nekk suba ngoon di tax production bi di am ñu naan chiffre d'affaires yi nangam milliards am na mais ñooñu kenn warul sax xalaat ci lan ngeen war a defal pour def leen ci conditions yu baax li ci tegu nag mooy mbirum contrat yi foofu damay corriger tuuti Birane parce que relation entre kii liggéey ak ka koy liggéeyal bu ñu waxantee dëgg code du travail moo ko wax nit ki bu lay jël am na droit mu def ak yow contrat d'essai am na droit mu def ak yow contrat de stage am na droit mu ne la CDD laay signé ak yow mooy man li ma sama diggante ak yow da may liggéeyal tel app waaye li ko yoon wax mooy CDD bu bëree ba bëri mënut a ëpp 2 ans te boo ko renouveler mënoo ko renouveler lu ëpp ñaari yoon moo tax ma laaj la depuis kañ nga fi nekk CDD bu fekkoon ne mat na ñeenti at benn fan bu ci teguwee CDI la war a nekk tant que matul loolu kenn mënul obligé ki la jël nga koy liggéeyal ne par force CDI la war a defal loolu aussi baax na ñu koy wax li ci tegu nag mooy dinañ saytu en relation avec l'inspection du travail est-ce que contrat yi ni ngeen ko waxee en termes de taux ak pourcentage ne ñi fiy liggéeyee nangam nañ am CDI contrat yi enregistré nañ ko leneen ak leneen dinañ ko saytu leneen li ci tegu mooy contrat expatrié yi parce que am na loo xam ne état du Sénégal mënu ko accepter te waru ko woon mës a accepter lépp lu sénégalais mën keneen ku dul sénégalais waru ko def loolu nag bu sama xalaatu bopp code minier moo ko wax mais législation du travail moo ko wax bañ na ko ba contrat wu expatrié bokkul ak contrat sénégalais mënuñu jël ay emploi yoo xam ne ay sénégalais yi ngi nii di doomi réew mi mën nañ ko def ñu koy jox ñeneen ñu dul ay sénégalais dañu waxante dëgg te yàlla tax lim bi ñu tudd fii ci ay expatrié beddiwuñ kenn ndax Sénégal réew teranga la te dañoo indi fii seen investissement waaye jéggi na dayo ak type d'emploi yi ñuy def c'est pas pour rien que yéen li leen tënk ak état bi mooy code minier bi mooy convention yu ñu signé te convention yooyu noonu nag daf leen di wax leen war en matière de contenu local te contenu local mooy naka nañuy fexee ba exploitation yi entrepreneur sénégalais bi ki yor entreprise am di sénégalais jëriñu si ci fourniture de services yi ci lépp loo xam day yëngatu ci secteur minier waaye travailleur sénégalais bi ñu ñoŋal ko lu sénégalais mënul sax dañu war a fexe ba keneen ku jugee bitim réew bu ñëwee fii dañ ko ciy former fii ak quelques mois wala quelques at wala fii ak app